alhamdulillahi rabbil alamin noo ngi dellusiwaat ci sunu bindub tay ci téere bi nga xam ne mooy matul ajarum nu war a tàmbalee tey jii ci baabul awaamil addaaxilati ala al mubtada'i wal xabar bunt bii day jàngale yi nga xam ne way jëf lañu di dugg ci mubtada ak xabar yooyu nag ñetti yëf la wahiya thalathu ashya kaana ak mbokkam kaana wa axawaatuha inna ak mbokkam inna wa axawaatuha zanantu ak mbokkam zanantu wa axawaatuha bu dee kaana ak mbokkam day rafa lisim di nasab xabar fa innaha tarfa'u al-isma wa tansibu al-xabar mel ne kaana nga ne wa kaana allahu ghafuura amsa mooy gontu na di def nangam amsa zaydun amilan wala amsa Mustafa mbé nga amilan asbaha mooy xëyee na nangam nga ne asbaha zaydun maridan adha mooy yendu na loo xam ne waxtu duha la walla yendu na ba tey baata fanaan na saara mujj na laysa mooy déet nga ne laysa zaydun qa'iman ma zaala masul dañ man fakka masta dañ ma fatiha masta dañ ma bariha masta dañ man nga ne zayd masta dañ doon jàmbaar masul dañ di jàmbaar man fakka zaydun shuja'an moom ma fatiha ñooyam maadaama itam maa ji masdar zarfiya la nga ne man de duma wax ak yow li feek yaa ngi dund la ukallimuka ma dumta hayya ak lépp loo xam ne tasarrafa dafa jóge min ha ci baat yi lu mel ne kaana nga ne yakunu ne kun asbaha nga ne yusbihu ne asbih danga naan kaana zaydun qa'iman mooy misaal mi kaana fi'lu maadin naaqis la zaydun nekk ismu kaana qa'iman nekk xabar ji laysa amrun shaaqisan laysa fi'lu maadin naaqis la amrun mooy lismu laysa shaaqisan nekk xabar ji wa ma ashbaha daalika ak lu loolu bu dee inna ki mbokkam nag moom tansibul isma day nasab lisim wa tarfa'ul xabar waaye day rafa xabar te mooy inna ma nga ne inna allaha ghafurun anna moom faw baa jiitu ko bi anna allaha daalika bi anna allaha huwal haqq alimtu anna zaydan karimun ba tey man nga wax loolu walakinna allaha qatalahum lakinna zaydan karimun lakinna ibnahu karimun nga ne al abu bakhilun baay bi nay na walakinna ibnahu jawadun ka anna day tashbih day niirole ka anna al qamara ka anna al wajha qamarun xar kanam bi daa mel ne weer la ka anna wajha rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qamarun layta aka neexoon ak la àlla ndax de lee taqul da nga naan inna zaydan qa'imun zayd ismu inna la layta amran aka neexoon amru shakhsun di aji génn layta amran lismu layta la maanaa lan mooy maanaam inna ak anna nee na tawkiid ko taxaw day feddle laakin nag day istidrak day dabaatal loo xam ne nga ko waxoon ba pare nga bañ am lu ci dugg loo xam ne bokku ci nga génnewaat ko boo ne zayd day moom ku baax la nit ñi mën na yaakaar ne doom ji daf baax na nga ne waaye nag doom ji baaxul waaye doom ji dafa nay ka anna li tashbih day nii réew de layta li tamane ngir mébét la li taraji ngir yaakaar la ak tawaqqu mooy séentu waaw taraji mooy loo xam ne da nga am yaakaar la zaydan dégg nga mën na am zayd ghaniyun la zaydan ghaniyun tawaqqu mooy loo xam ne ko séentu waaye lu baaxul lay doon la zaydan haalikum bu dee zanantu ak mbokkam moom dañuy nasab mubtada xabar ñu jàppe leen moom maf'ulaani ñaari maf'ul laha zanantu ak xasibtu njort naa xintu njort naa zaamtu foog naa raaytu gis naa alimtu xam naa wajatu fekk na ittaxadtu jàppe naa ja'altu dégg nga mujjal naa fa ja'alnaahu haba'an mansuura sami'tu dégg naa danga naan zanantu zaydan mutalixan zaydan mooy lisim bu njëkk bi muntalixan mooy maa dégg zaydan mooy maful bi mu njëkk bi muntalixan mooy maful bu ñaareel bi xiltu jort naa amran shaaqisan ba tey noonu la demee amran mooy maful bi mu njëkk mi shaaqisan nekk maful bu ñaareel bi wa ma ashbaha daalika ak lépp lu ndoroog loolu léegi a naat mooy
loo xam day ñëw di melal moom nee na taabiun day topp lil man'uuti ñeel la muy melal lay topp fi raf'i bu fekkee loolu la rafa am rafa qaama zaydun nga ne al aaqilu ndaxte dafa topp zaydun bi nga xam ne faa'il la marfuun wa nasbihi wala mu topp ko ci nasab nga ne ra'aytu zaydan nga ne al aaqila wa xafdihi wala mu topp ko ci xafdu marartu bi zaydin al aaqili noonu itam mu topp ko ci taarif ak tankiir bu nekkee ne maarifa la comme qaama zaydun xam nga maarifa la nga ne al aaqilu dañ ci def alif ak laam waaye bu ne woon qaama rajulun tey ji da nga naan aaqilun ngay wax loolu jublu ci misaal yi qaama taxaw na zaydun al aaqilu topp na ko ci rafaa gi topp ko itam ci maarifa gi ra'aytu zaydan al aqila marartu bi zaydin al aqili nee na maarifa ñetti juróom yëf la lismu mudmar al ismu mudmar lisim boo xam ne damir la mel ne ana ak anta lisim boo xam ne alam la mel ne zayd ak makka alam mën naa nekk alam shaxs wala alam makaan al ismu al mubham lu mel ne hada xam nga hada moom dafa lëmu waaw haadihi jigéen boo dee junj loo xam ne jigéen la haawulaay bu dee junj loo xam ne si mbooloo la waaw dañ koy wooye ismu mubham waaye ismu ishaara la rek ak lisim boo xam ne si dafa am alif ak laam lu mel ne ar-rajul ak al-ghulaam ak lépp loo xam ne dañ koo laafal kenn ci ñeent yi lu ñu laafal demir lu mel ne kitaabuka wala ñu laafal ko alam kitaabu zaydin wala ñu laafal ko ismu ishaara kitaabu haada wala ñu laafal ko alif ak laam nga ne kitaabu rajuli mi ngoog nakira nag mooy bépp tur woo xam ne daa siiw ci aw xeetam nga xam ne buñ ne rajulun mbooleem koo xam ne am nga ruju la rek da ngay dugg ci biir kon tur wi dafa siiw ci jinsam laa yaxtasu bihi du ko jegoo waaxidun kenn duna axar bàyyi ka ca des wa taqribuhu buñ ko mënee jegeel mooy lépp loo xam ne si alif ak laam mën na caa dugg rek kullu ma saluha duxulu alif wa laam alayhi mel ne ar rajulu xam nga rajulun ma nga caa dugg alif ak laam masjidun ma nga ne al masjidu farasun ma nga ne al farasu mi ngoog wallahu taala a'lam